Un peu plus loin pour jéem a analyser l'origine du mal. Gis nga affaire manifestation yi ñuy wax yëpp au-delà de contexte acteur politique yi boppam dafa laal sax suñu tissu social. Gis nga benn indicateur laa leen di jox pour wane leen ni le mal est beaucoup plus profond que ça ay acteurs politiques yi dëkk bi. Président Macky Sall bokk na ci président yi nga xam ne li mu defal këru diine benn président mosu ko faa def mais mooy président bi nga xam ni li mu perte dëgg këru diine benn président mosu ko. Quelle contradiction. Les foyers religieux mooy programme am boobu am na xam nga nan la ko tuddee. programme de modernisation des foyers religieux. Gis nga li mu ci def de Senghor ba ci Ablaye Wade kenn mosu ko cee def. loolu dëgg te ñi leen la ñuy ñàkk a def yëpp bu élection jotee dañ daan gagné moom rek mooy ñëw di perte. Et c'est là où je veux remonter l'origine du mal pour wane ni Sénégal dafa xaw a jege trop affaire diine boo ko laalee ci côté boobu rek daanaka bu la neexee nga ni laal nga ko ci fépp dafay rejaillir. Président Macky Sall dafa def ay fautes yu grave yoo xam ne moo ko toppee ba indi ko lii ba tax sax bilan matériel li ñu jot a def nit ñi duñu ko xool parce que dafa laal seen pas-pas. beneen bi ñu njëkk a laal mooy passeport diplomatique su ngeen ko fàttali ko président Macky Sall moo mu ñëwee li mu njëkk a def mooy annuler passeport diplomatique de peut-être dafa comprendre la réalité sociale qui est derrière les passeports diplomatiques. Sëriñ si moo xam mu nekk Tivaouane moo xam mu nekk ñu téye seen passeport. très bien ñu xëy suba rek du jour au lendemain ñu leen passeport yi. day dem lii di tukki ba war a embarquer. très bien waaw léegi quelle est la réalité sociale derrière les passeports moo xam Tivaouane Touba Medina Baye Taïba Niassène sëriñ si en général ci at bi dañuy am benn période boo xam ne dañuy dem parce que sëriñ si daanaka danañ am ci daara yi lu mat ay 200 ndongo à leur charge. sans compter seen i pexe yu bopp seen i soxlay bopp ci at bi dañ daan jël lu mat ñaari weer ba ñetti weer dem bitim réew suñu demaan bitim réew dañ daan seeti taalibe yi wër jaar Espagne Europe dem Scandinavie ak yooyu bu ñu daan ñibbisi danañ mën a indaale lu mat peut-être ay 10 000 euros 6 000 euros et cetera. Même du point de vue économique dafa am benn réalité parce que rentrée de devise la comprendre du point de vue social ñoom loolu la ñu daan dem di jël. bu ñu ñëwee ci nañuy dundal taalibe yi ci nañuy organiser seen i gàmmu seen i màggal te ne ci nañuy dund ren ba déwén ñu demaat dem kon donc tëj loolu c'est ne pas comprendre et la réalité sociale et la réalité économique parce que ñun dañuy dem suñu xaalis rek day génn mécanisme la pour faire rentrer des devises. Première erreur bu mu def. Deuxième erreur bu mu def boobu yéen a ngi fàttaliku président Macky Sall Ablaye Wade bi mu fiy jógee dafa joxoon ay woto jox ko chef de village ba yaatal ko ci sëriñ si. Président Macky Sall bu mu ñëwee bokk na ci acte yi mu njëkk a jël nangu sa yabal gendarmerie nationale sur l'étendue du territoire national fu oto nekk ci chef de village ñu nangu ko fu oto nekk ñu dafa am nag benn fee bu am Sénégalais yi dañ koy fàtte loolu Mbàkke la am Mbàkke sëriñu Baye Fall yi dëdd àdduna tudd Serigne Cheikh Jëmm Fall moo làqu mooy ca jamono yi la ñuy weesu station Mbàkke nañ ko la ko gendarme yi fekk muy sol essence ñu nangu oto bi ce qui a constitué une forme d'humiliation suprême. D'ailleurs su ngeen xoolee en toile de fond li xewoon Mbàkke Baye Fall yi jóg arrière cour bi loolu la woon. D'ailleurs bu ngeen xoolee le rapport de conflictualité diffuse entre Touba et président Macky Sall ca foofu la jógee su ñoom dañoo jàpp ne def leen a toroxal te ñëpp xam nañ ni passeport diplomatique yi daanaka waa Touba ñooñu démographiquement ils sont beaucoup plus nombreux que yeneen kër. Beneen bi mu defaat beneen erreur mooy affaire Cheikh Béthio sëñ Cheikh Béthio Thioune xam nga ca ba ñuy dem ci élection yi Béthio dafa Cheikh Béthio dafa àndoon ak Ablaye Wade apparemment Macky Sall ne lui a jamais pardonné cela ca gis nga fa ñu ko. yaa ngi si yeewi non maa ngi ci yeewi non foofu laa lay wax léegi pour wane ne affaire bi kii beneen bi mooy bu garaaw bi mu waxoon citoyen ordinaire c'est-à-dire boobu laa la koy expliquer. c'est-à-dire que ñëwaat ci kii bi loolu il faut nga def ko corrélation ci société Sénégal nu mu bindoo Sénégalais mën ngaa yokk ceeb day mën ngaa bañ a matale
yenn bàyyi même ay droit am sax mën nga ko salfaañe dana la jéem a jaay bakkanam mais mën na ko négocier mais Sénégalais pas-pas la pas-pas soo laalee pas-pasam te président ji yenn mesure yi mu jël dafa laal pas-pas yoo xam ne moo def këru diine yëpp parce que ñun Sénégal boo ci génnee murid tijaan xaadara di laay la ñuy def ni Sénégal desutu te loolu nag moo marche bi di amee solo gis nga di nga fi gis mobilisation grand yoo gëj a gis entre le 14 et le 15. Ah oui parce que xam nga lu tax lu ëpp ci sunu xale yi fii liggéeyu le taux de chômage fi mu toll le niveau de pauvreté. koy waxuma la grimpe waaye dafa périlleux taux de chômage. dafay mel ni comme. la démographie. fi di am solo xam nga mobilisation en fait pas mobilisation événement bi mujj bi soo ko demee woon mu am ay coow. tribunal su ngeen ko xoolee pratiquement coow li daa jóg rek après wàccaat période boobu dafa tombé woon nag Kazu Rajab souvent dama koy faral di wax. dafay tombé période boo xam ne du fête religieuse presque du fête civile jour ordinaire lay nekk te jour ordinaire jeunesse su Dakar man bi ma gis bi Lions yi gagné ñu ñëw aéroport bële man jour boobu laa njëkk a jël prise de conscience. c'est bi di kii depuis fan yi il y a eu une vague d'arrestation yoo xam ne que peut-être rien ne justifie et ne s'explique tey jii booyu Pastef bu Tivaouane bi may ñëw dama doon def round de médias yi site yi j'ai lu sur Sénégal je pense seen site voilà benn booyu kii bi presque soo ko dee xool presque y a une centaine de jeunes à peu près boo koy calculer yoo xam ne jàpp nañ leen ci des délits d'opinion ay affaires yoo xam ni finalement yow sax doo xam booy lan lañu wax ak yooyu jàpp bi dafa gis nga vague d'arrestation boobu mooy dem bu mujj gi nit ñi lan moo tax ma njortu ni mobilise nit ñi danañu génn xam nga lu tax ñetti affaires yi la le niveau de chômage bi dëkk bi am le niveau de cherté des prix dëkk bi nu mu méttee daaneele foofu rek mooy mobilisation bi Yewwi Askan bi woote du rek waaye Yewwi Askan bi ñoo fa nar a dem ci ñi fa bëgg a dem yëpp moo tax ma ne la dana bëri nit loolu ñenn ñi danañ fa dem ndax affaire niveau de chômage bi ñàkkum xëy bi ak dëkk bi nu foofu rek mooy fi mu toll nii tous les ingrédients sont réunis au Sénégal pour l'opposition bu fi wootee manifestation mu nekk franc succès parce que du rek acteur politique yi ak l'agenda électoral mooy intéressé gars yi. franc succès mais li ñuy gën a intéressé mooy xale yi chômage bi leen di bëgg a rey ñenn ñi cherté bu dee ñun suñu classe góorgóorlu cherté de la vie nu prix yi jógee. ñu war a jëm ci kaat waaw beneen waaw troisième point bi may daanelee c'est la vague des arrestations arbitraires yoo xam ni ça